ren jii ak kër gi tey mu neex am coono xam nga damay def damay jël béya may ko ci korite waaw kay ko jàppale mu dem waaw mooy tubaab bi kii laa lay may sa doomu ni jaay bi ngaan tubaab bi loo koy nobe bàyyi ko rek moo yee tourné ko ci tubaab bi. déedéet moom laa koy may waaw may ma rek may ma kii kooku déglu gàtt bu ma ko tekkee damay wax ay message bi waaw lan la lay wax ajo waaw kii béya loo wax Laya Malaale papa yow lu mu. sa doomu bàjjen na de maa ma bàyyi ma lu mu nekk suy ma yoonu yàlla nag moom laa lay yoonu yàlla yoonu yàlla waaye mii kat bu yàggee mu dem man xoolal man dama kaa bëggoon a wayal sax dama ko wayal xoolal dawal ma ne ko biya yow mi biya yow demoon nga waaw nag moom lu mu def rax sa leneen nag waaw ok jërëjëf kontaan naa am nga fi jabar korite am nga jabar am naa jabar am nga jabar yaa ko wax de jeex na man seen nijaay man seen nijaay am nga jabar wanax de am nga jabar sa nijaay te bu ko xam ne jabar jeex na papa sànni na la. am nga jabar bu ko déglu xam nga man da ngay sànni boo ma sànnee ma kat sa xonde man waaye ma laa ñaan demal nga doxi jugal kii moom faaw yow laa ñaan yow maa ngi wax di bëgg laa jàpp la nga ciy saaga Kon de- sa nijaay ngay saaga sànni ñu yow ci kër gi ngay toog ñun ak yow ba géej gi feet xanaa fee waaw dina sànni jubal dem nag maa ko léegi. si jaww naa ko dem de ay wàllu sekk yooyu noonu xoolal boo bàyyi sa saaga rek nga dem waaw danaa ko dem boo bàyyi saaga rek dem waaw yi ma mbedd mi bu ca def benn bitis demal aar ndogu ñëw waaw yow ni kii ma àgg si waat li ma àgg si doy na baax na yow maa ngi ñëwaat dégg nga da nga bàyyi jël alal jàmm. am nga fi jabar dégg nga loolu sa yoon bàyyi jàmm kër gi daa rafet nag boo ko sàngee di maa la nga waay rek papa sànni. waaye ni mu la ko waxee sàngaam jëkkër de ni mu la waxee dégg nga ko sama xol seen. ah kay am naa ne sax wuy ma yow mii mere naa la non waaw macha allah këf na xol bi day ñëw nga ne def nga joo sama waaye xoolal loolu ba ko bañ a wax rek xam naa ko ndeysaan ni jaay day fàttali ko mooy naa noppi sax xam sori na xam nii la ma ko sant déedéet de say nopp wuy ma saa bi ni yére bii bàyyi mbeng doon na ma ko xasee mu ne ko lii yére cosaan la waaw kay loolu la xamut koor dafay am yére boo xam ne moom ngay sol bu koor gi jeex loolu suñu cosaanu maam la loolu am na léegi nag moom li ko métti mooy amul guddi fu mu ku naan ko tëjal bunt bi loolu ko naqari ni jaay nag wax jàngoog nag bàyyi bee tamit loolu la amut papa yi bàyyi mi ngi damay gën a leb doomam ji. billahi. yow da nga làkk français man sa baay jàng naa sa yaay jàng na naa la yóbbu Espagne ba ngaa dem Espagne bëgg naa dem papa. am na ku waaw jàngal papa fii sax damay cours de may soir naa ñaan ba pare de. kooku bu la jàngalee boo jàngul woon nga dem di jàng cours de soir bu yàggee dina man fan lay dugal foofu lañ koy dugal kii de def na ci laa ñaar yow nee na naa ko may laa ñaar yaay bàyyi ma sëy rek. ñu may la ko ñu may la dëkk ko ba ngay dem de atte ba sonn nii papa dëkk ba. ñu atte ba sonn nag may naa ñaan may nañ la ko bàyyi rek. ah comme yow yaay takk laa ñaar mu séesi lii déedéet moom day xam nga jox nañ la ko. waaw man kay damay sëy ak nga doon sama. waaw waaw kon waaw loolu ba léegi tey dañuy waxtaan léegi jugal egg sa biir bu dee nangu ko dëkk ba nga jëm de amul dem di kaat de amul yaay nangam de am naa yéen nag moom bu leen boole si kër moom ndaw coow lu bàyyi léegi lu ma bëgg ñu ko def ñu ko eggale ndogu la ndax ki avenir la ñu dugg si jom maa moom maa wala ñu. na nga dem sa néeg ba rek dina la waat kon kay yow bëggoon nga maa ko yow bëggoon nga sago de loolu daan ko dox waaye nag xay léegi bàyyi leen wax dëgg la rek ni jaay sa benn bii am nga beneen bu oyof sax waaye man nga jëfa laal mu gisoo yenn saa sax ma changé yenn saa ma changé waaye léegi yére cosaan la ñun dañoo baaxoo koor ñu def benn yére waaye des boo léegi des toog ci koor te gaa ngi jub si kama la waxoon doomu bàyyi benn ji waaw xam ci nga moom waaw dinaa wax ak lii moom korte gi dinaa wax ak moom korte léegi mu ñëw de fàtte woon naa ko dinaa ko wax wala foo jëmaan ni damay dallu maa ngi ci biir sànq laa ñëw de maa ngi jóge woon ca sarax sa di nga dallu